Assalamualaikum guys, welcome back to anglais bu gaaw ci Wolof fast English in Wolof ngeen si ànd ak seen coach Bamba. So today suñu lesson bis bi guys dañ leen indil secret bu neex boo xam ne mu ngi ci WhatsApp, alright, boo xam ne yow mii da nga ko war a xam. Ok, su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi, su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo nga bëgg jàng anglais di ko jàlle ci làkku Wolof, aboneel bës cloche notification su ko defee bépp lesson de vidéo buñ tugal nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson. FEW Fast English in Wolof. Alright guys, comme ni ma leen ko waxee tey suñu leçon bis bi dañ lay indil benn secret bu am solo lool boo xam ne mu ngi si WhatsApp, boo xam ne yow mi ok da nga ko war a xam. WhatsApp guys biñ ci xamoon mooy WhatsApp boo xam ne nuyoo la. WhatsApp mooy naka nga def WhatsApp. Alright, soo koy tontu tamit mën nga am tontu yu bëri, comme su la nit waxee WhatsApp mën nga ko am fine, su la nit waxee ne WhatsApp ne ko am great, su la nit waxee WhatsApp ne ko am pretty good mooy maa ngi sant bu baax. su la nit waxee WhatsApp mën ne ko not much, just chilling mooy dara daal maa ngi sant bu baax. Just chilling mooy maa ngi baax, just chilling. Déjà nit su la waxee WhatsApp rek ne ko just chilling maa ngi sant bu baax, maa ngi baax, maa ngi si jàmm, ak ay yeneen tontu yu baree bari. waaye tey jii suñu leçon bis bi dama lay wax ne WhatsApp am na beneen secret bu si ne, muy que ne WhatsApp guys su fekkee dafa ànd ak with, ok, bu boobaa day am beneen signification, bu boobaa day am beneen sens, day am beneen maanaa boobu mooy lan. WhatsApp with suñ ko amee mooy day mel ne da ngay laajte nit ki lan moo ko dal, wala mbir mi nii lan moo ko jot. téléphone bi lan moo ko dal, lan moo nekk si téléphone, wala sawaay ji lan moo ko dal. ok, xam naa xaw na compliqué tuuti, but suñu ñëwee ci exemple yi ok dina gën a leer. The first one example neel what's up with the Wi-Fi, it's too slow today. What's up with the Wi-Fi, it's so slow today. What's up with the Wi-Fi, waaw wifi bi moom lan moo ko jot. It's so slow today, te de daa yéex. kon gis nga WhatsApp boobu mooy wifi bi lan moo ko dal, maanaam lan moo dal mbir mi. ok, WhatsApp with the Wi-Fi, it's so slow today. wifi bi lan moo ko jot tey jii de dafa yéex. beneen exemple guys, what's up with him, he is so quiet. What's up with him, he is so quiet. What's up with him, waa kii moom lan moo ko dal. He is so quiet, moom de dafa sedd tey, moom dafa noppi. nit koo xam ne waa dañ kaa xamoon ci ambiance, saa yu toogee si nit ñi day wax, mais mu ñëw rek ne tekk mais daa am lu ko jot. neel what's up with him, waa kii lan moo ko dal. He is so quiet, moom de dafa noppi tey, dafa dal tey, dafa sedd tey. beneen exemple guys, what's up with y'all, do you have a beef again. What's up with y'all, do you have beef again. What's up with y'all, waaye yéen ñii lan moo leen dal. Do you have a beef again, xanaa da ngeen a amaat problème, xanaa da ngeen a jotewaat. What's up with y'all, yéen ñii lan moo leen dal, moo xam ñaar nit la, moo xam groupe nit, ngeen leen what's up with y'all, yéen lan moo leen dal. Do you have a beef again, xanaa da ngeen a amaat problème, xanaa da ngeen a amaat beneen problème. kon gis nga boobu ba tey tamit ci exemple yi la. ok, beneen exemple ba tey ci WhatsApp with mën nga ne what's up with your phone, sorry, I can't reach you. What's up with your phone, I can't reach you. waaye lan moo nekk ci sa téléphone bi, mënuma laa jot, booba tey mënuma laa jot. What's up with your phone, lan moo nekk ci sa téléphone bi, I can't reach you, mënuma laa jot appel fu nekk. kon gis nga what's up with maanaa boobu la am. kon jàpp ne what's up saa ànd ak with day am beneen sens, muy mbir mi lan moo ko jot, wala nit ki bokk lan moo ko jot. kon guys bii nii dafa am benn phrase boo xam ne moom lay nurool, boo xam ne xëy na peut-être yi ñu si bëri xam ngeen ko, muy what's wrong. ok, what's wrong with. kon what's wrong with ak what's up with ñoom ñaar ñooyam. comme fi nga ne what's up with your phone, mën nga ne what's wrong with your phone. kon ñoom ñaar ñoo bokk. kon daal jàpp ne what's wrong utal nga ko rakk tey muy what's up with. kon saa yoo utiliser what's wrong ba mu bëri rek ok mën nga ko changer yenn saa yi di ko def what's up with.
ok guys kon loolu moo nekkoon suñu lesson bés bi di leen wax rek su fekkee abonné go nga abonné aussi tamit di like aussi tamit guys dee leen partager waaye nag guys dee leen commenter bu baax a baax soo leen amee ay question foofu mën ngeen faa tëmbal ok soo leen amul sax loo leen wax tamit mën ngeen faa sànni ay kër bu baax kon loolu day gën a jàppale suñu chaîne YouTube bi di anglais bu gaaw ci olof kon guys see you soon on your favorite YouTube channel anglais bu gaaw ci olof video coach Bamba goodbye